faslu nawaqidul wudu'i ahdaathun wa asbaab nawaqidul wudu'i yiy toj njàpp yi ahdaathun yenn yi ay xadas la xadas nag mooy luy génne ci nit xaarijul mu'taad luy génne ci nit ci tey lu ñu aada woo génnee ci tangi wér loolooy xadas luy génne ci nit ci suufam te juróom la yett ci xubul yaar ci dubur yooyu génne ci nit mooy xadas bu dee lu ñu aada woo génnee te fekk muy tañi wér kooku kon nekk na naaqidul wudu luy toj njàpp bu dee lu ñu aadawul a génnee nag kenn du ko xadas aw xeer wu wow koŋ wala bulong jaar ci suufu nit génn kooku du toj njàpp ndax du lu ñu aadawoo su dee lu ñu aadawoo te du tañi wérit ñàkk wér rekk ko waral su demee ba ëpp ba yàgg ba dëkke ko dootu toj njàpp ni ki salas wa asbaabun yenn yet ay sababi xadas la yenn yuy génn la yenn yi dafa mën a sabab xadas moo tax bu xësee am dootuñu xool xadas am na am déet bu sabab bi amee rek ñu ne toj mu firi leen fal ahdaasu xadas yi mu jëkkoon a wax mooy al bawlu sanguwaay ci la wal xaayitu ak demaal wal riixu ak ngelaw wal masyu ak masyu wal wadiyu ak wadi dégg yooyu juróom yëpp xadas lañ bawlu ak masyu ak wadiyu ci xubul lay génn ci kanam aywa xaayit ak riix ci gannaaw lay génne wal asbaabu sabab yi nga xam ne mën na waral yooyu mën na waral xadas tax bu amee rek dootuñu déglu xadas mooy an nawmu nelaw as saqiil yu diis nawmu saqiil mën na tax nit dara génn ci moom te du ko yëg moo tax bu nawmu saqiil amee faale wu nu génn naam déet dan naan njàpp mi toj ndax sababam la wal igmaau ak crise nit ku dem feebar tax xel ma dem du loolu la ñuy wax crise wa sukru ak mandi wala iqmaaw nag ci fekk nan wala fi daan ko xamte xamit crise la xam ni ko wolof di wax mooy crise rek wala fa ko daan tudde xam wa sukru ak mandit wal junoonu ak ndof xel mu muuru ngir sababu jinn sukru nag xel mu muuru ngir sababu naan gu borom naan wal qublatu ak qubla ñu di ko wax fóon ci gémmiñ lay doon nag wala bu fekkee ci bakkan la kay nga xam ne ak xet ngay seet kooku chamm lañ koy wax kenn du ko qubla loo foon ci sa bakkan pour xam nu xet ga demee loolu chamm la tudd dégg nga chamm mooy xaasatul anf wa lamsul mar'ati ak laal jigéen lams nag in qasada su jubloo ca laal ga alladzata bànneex aw wajadaha wala su ko ca amee moo xam jublu ga am na wala amul wa massu zakari ak laal sakara ci sabab yi la mu laal ko bi baatinil kaffi ci biir tenqam aw bi baatinil asaabii wala ci biir baaraam yi naka noonu seen peggu tenq peggu baaraam wa man shakka ku sikk nag fii xadasin ci toj mu